rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin ñoo ngi sant bu baax di rafetlu seen jotaay bi di rafetlu ànd gi ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi. ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Touba gi ñuy woowee Sarsara muy Ilipor di kër goo xam ne kër la gu bokk ci kër Serigne Touba yi ñu di fi dalal suñu mbokk yi jógee Murtani ak ay benn rek yu jóge ci yeneen réew surtout fu mel ni Gambie, waaye Murtani yi nag dañ jàpp ne ñooy ñi jagoo kër gi. xam ngeen ne kër gu am solo la sunu mbokk Baye Fall yi waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko liggéeyal sëñ bi. gis ngeen ci fan yi rek xéewal gi ñu dundaat ci kër gi mooy bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha yëg na ne kër gi amul dañuy julle bu màggal dañuy indi baas bu ñu jullee rek mu ne nag kër Serigne Touba jàkkaa fa war a njëkkaam fa tax sant sëñ Amdi Khady Fall mu ànd ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu jëf fi jàkka ji yéemu na lool fi lañ doon jullee léegi mooy li mbokk yi doon wax léegi rek jàkka joo xam ne tabax nañ ko ci lu matut weer cey mu yàlla dogal mu bokk ci jàkk yi gën a rafetit loolu kon kiimaane la waaye day tegtal rek ne sëñ Touba moom mbiram mook jàkk ñoo lëkkaloo noonu mu meloon nga xam ne ba mu nekkee gànnaar su rafet su mu gis sax ne béréb bii war naa fee julli loolu daanaka moo tax bu ñu ko doon njukkal ci luñ ko defal ci jàkk rek dañ koy delloo njukkal ndax ci sampoon na bantam yi ba mu nekk Gabon xam ngeen ne it faneen fu mu mos a nekk rek jàkka ja rek macha allah taala ba ci gànnaar gee fii nag xam ngeen ne am na taxawaay yu am solo yoo xam ne waa comité bi danañ ko fi taxawee. comité bi ci njiitul Cheikh Amadou Bachir moom sëñ Abdoul Khader joxe ci ay ndigal yiñ fi taxawee nag mooy toppatoo suñ mbokk yi fi nekk toppatoo leen toppatoo bu kawe. bokk na ci niñ leen di toppatoo mooy bisub tay bi nga xam ne mooy 17 safar ñu waajale leen fi ndaje mu yaatoo yaatu xam ngeen tànn thème bu am solo xam ngeen ne ren thème bi moo doonoon. taxawaay yi nga xam ne borom xam-xam yi dëkk Mauritanie ak yi dëkk Sénégal am nañ ko ci liggéeyal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari borom xam-xam yu mag ñu ko doon defal kenn ki jóge Mauritanie di borom xam-xam Cheikh Dirdir wala Baba wulu Maxta di ku baax ku ràññee ko ku bari xam-xam jàpp naa ne bëgg naa ñëpp bàyyiwaat xel waxtaan wi yéemu na ca kiimaan la daanaka rek fa tabaarakallaa daal sotti ko na fi ci lu bari ci xam-xam. li ci gën a yéemu sax dafa waxaale lu bare loo xamante ni sax ñun xëy na ki doon wax ci Sénégal moo ko war a wax mooy ni sëñ bi fonke sunna macha allah daal sottil nañu fi xéwal yu bare tey muy Cheikh Dirdir ni ki noonu ba tey mbokkam mi mu toogaloon tam dëkk Sénégal muy Cheikh docteur Abdoul Khadir Bousso alhaaji Cheikh sëñ Jili Bousso moom alhaaji Cheikh Bousso moom sëñ Bousso Ilimaan borom xam-xam docteur bokk ci ñi ràññi ko lool fii ci dëkk bi tasaare xam-xam ak di ko yaatal di bindkat di yarekat bokk ci ndaw yi nga xam ne tey mënees na ne ñoom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha dénk wàllu xam-xam bi fii ci dëkk bi ci yoonu murid dénk leen ko ci diine ji mu koy teewal fu nekk mooy doon wax ci wàllu Sénégal gi indi ci misaal sëñ Touba waaye yaatal na moom it lool sëñ Abdou Khadir wax dëgg yàlla wax na lu bare bari ci thème boobu ñu koon wax loolu joxe ci misaal yu bari ba indi sax ci waa kër sëñ Touba yi ñu nekkaloon muy njabootam gi muy taalibeem yu mag yi muy mbokkam yi muy ñëpp ku ci nekk taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawoon nga ko ci dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon daal jotaay bi noonu la demee tey xam ngeen ne danañ wéyal jotaay yi danañ ci des yëpp yi ñu baaxoo def rek daañ dem ci daje yi waa Rawdu Rayaahin di def danañ dem ci exposition bi am yëpp bi waa Muxaddamatul Xidma di def danañ dem ziyaare bi rek bu tedd bi fi Cheikhul Khadim nekk danañ dem ci exposition bi daayira Hizbut Tarqiyyah def danañ dem ci musée ba fépp fu mat a dem waxuma laak nag dem ziyaare sunu ki nga xam ne moo fi tax a daje ñoom ñëpp naar yi ca naar yi tuddee ko xaritu naar yi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xam ne dafa rek naar yi dañoo jàpp ne kenn la ci ñoom loolu bokk na ci matuwaay yi ñoo ngi sant nag bu baax a baax équipe bi nga xam ne ñoo nekk fii bokk ci waa relation extérieure ñoom ñëpp rek équipe yu wuute nag ñoo fi nekk muy équipe waa membre comité bi muy daayira Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos muy ñeneen mbooloo ñi ñuy jàppale ci wàllu sécurité bi ci wàllu nettoyage gi seetal kër gi wàllu togg yi ba tey équipe bu mag a mag ñoo xam ne ñoo nekk ci waañu ay góor ak jigéen ak waneen waañu nga xam ne mooy waañu naar yi nga xam ne ñoom ay Mauritaniens ñoo ci féete kon ñu ngi sant ñëpp jotaay bi amoon na solo lool taaru na lool ay autorité teew nañ fi ki doon def waxtaan wi Cheikh Dirdir xam ngeen ne borom xam-xam la waaye autorité la ndax mooy conseil premier ministre yoral ko wàllu diini ji conseil ministère bi yor wàllu islam ji mi ngi teew waa ambassade bu Dakar ñi ngi teew lu am solo it am ci ren mooy suñu ambassadeur bi nga xam ne moo ñu nekkal Mauritanie di son excellence Alaaji Maguette Sey ren mu ne faw mu ñëw teewee si ko ba jël na fi kàddu yu am solo ak suñ yeneen autorités yi muy suñ ministères yi ku mel ne monsieur Ba Madine gouverneur monsieur Ngoussele Fall ak kilifa yu bare teewee nañ ko kër diine yi nag kenn desut ca Mauritanie waa kër Cheikh Mousta'in Billah ñëw nañ waa kër Cheikh Mouhamadoul Yadali waa kër Cheikh Mouhamadoul Hafiz Al Alawi waa kër Cheikh Ba sunu sëriñ ca na baax ya
Maxtamulaana suñu yeneen bokk yëpp alxasani yuni zawi alxasani yéen Cheikh Hamid ñoom zawi alxaaji yuni banu daymaana rek jàppal ne kenn desut mooy kon suñu mbokki Mauritanie yëpp tàggu ni ak Cheikh Sidi Mouhamad ñoom Cheikh Muxtaar Baba day borom Mauritanie yi kenn desut bu sonaa da ngeen ko gis ci image yi loolu mu ci dee guddal day gudd rek ni ko doon ba tey di leen leeral rek ne activités yi mi ngi des ba léegi danay continuer ci kanam tuuti rek am nañ suñ yeneen gan nag yu am solo muy yeneen gan yi nga xamante ni ñoo ñëwoon gunge ñu ci màggal gi ca jóge ci réew yu fasantikoo xam ngeen ne ren jóge nañ ci ay lu ëpp ñaar fukki réew mbooloo mu bëree bëri mu wute fu ne jóge nañ fa su ma ci tuddee Arabie Saoudite rek def naa doy na sëkk misaal Makka am na ku fa jóge tey ren Arabie Saoudite bokk ci suñ gan ñeneen ñi nga xam ne ña nga fee ci Daaru Marnaan ci kanam tuuti lañ war a dem ñoom ñëpp àndandoo dem siyaar ji exposition yi am waaye nag dem ca complexe Cheikh Ahmadul Khadim ca fañ tuddee kër xasida yi ànd koog waa complexe ba ànd koog waa daara Hizbut Tarqiyyah ñoom la waa comité bi àndal ngir war a def foofu benn colloque bu mag a mag boo xam ne dana diire di lu yàgg a yàgg ci kanam tuuti ca lañ fay waxtaane mooy Cheikh Ahmad Serigne Touba ak ni ko borom xam-xam yi nekkut ci réew mi war a jàngate am na fa mbooloo ci ñun ma lay wax nii ñoo xam ne bind nañ ci Serigne Touba ay téere tey lañ koo bëgg a gaaral am na ci ñoo xam ne it am na luñ gëstu ci Serigne Touba ak ci seen i maam ñoom ci ñi jóge Maroc ñi jóge fu nekk Thaïlande fu ci nekk rek nit jóge na fa incha allahu taala xam naa ci kanam da ngeen gis jotaay boobu incha allah noonu lañ fas yéenee ànd ak ñoom it nag ci activités yëpp màggal gépp ngeen xam ne benn la activités yi ñuy def yëpp moo tax ñëpp koy àndandoo moo xam li ñuy def fii ci héliport la ñuy def foofu ci complexe ba kër xasida yi moo xam ndaje yi Rawdu Rayaahin di def ci kër Sëñ Touba gi moo xam exposition yi moo xam Muxaddamatul Xidma koy def ak yeneen yi ak ziyaare sëñ bi ziyaare bërëbu Cheikhul Khadim yëpp rek ñoo koy àndandoo ak ñoom ak gan ñi kon ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di ñaan yàlla niñ duggee ci màggal gi ni tey ci alhamdulilah rabbil alamin fas ko yéenee jeexale rek niñ ci duggee alhamdulilah rabbil alamin lañ ci duggee ak bismillahi rahmaani rahim waaye fas ko yéenee jeexital ba tey rek ci alhamdulilah rabbil alamin tàmbale waajal déwén xam ngeen ne Cheikh Ahmadul Bachir moom sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne liggéey bu am solo bi moom la sëñ bi teg ci loxoom ci kanam ñi ngi koy séentu mi ngi agsi fi léegi saafante gan ñi noonu la fas yéenee tamit saafante gan ñi nekk Daaru Marnaan colloque yi bi ma lay wax ni léegi dana ko teewe noonu la fas ndaje bi ñu doon defi léegi mooy ñëw léegi tëj ko ci kanam noonu la fas yéenee tamit ci mboolem foo xam ne gan nekk na fa rek bu ñu waxee étranger yi waaye waa biir réew mi it incha allah ñoom ñëpp ànd koog kilifa yu tëdd yi mi àndal muy kilifay comité bi ñëpp ñu wuutu ci nag Cheikh Ahmadul Muntaxa xam ngeen ne bi ñuy def waxtaan wi léegi sëñ Xabaan moom sëñ Murtala moo fi ñëwoon moo ko fi teewaloon fi Cheikh Ahmadul Murtada waaye noonu lay wooyee incha allahu taala teew fépp rek jërëjëf kon ñoo ngi nuyu ñëpp ci ñaan yàlla fekk la ñu ko at yu bëree bëri yàlla na jeex ak jàmm suñ tàmbale waajalaat jëm déwén wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh